خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di am kontaan ak mbégte ci dalal leen suñu jotaay bi nga xamante ni mooy jotaayu naafile koor gi. tey jii nag suñu jotaay dafay nekk mooy ñetteelu guddi ci weeru koor sëriñ bi nee na ku ca julli juróom-benn rakkan bu ca nekk nga tari ca fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñeenti yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon sëriñ bi nee na kookee des na ko bindal tuyaabay ju toll ni ku goreel junniy jaam te it des na ko ca bindal tuyaabay ju toll ni ku wodd junni ñu rafle des na ko ca bindal itam tuyaabay ju toll ni lii mu njanaaw yëpp ci yéeg yëpp day duggaale te des na ko ca defal la ñuy defal mbooleem ñu baax ñëpp ñu gën a baax mooy saalixiin ya suhadaaw ya ak anbiyaaw ya ak tuyaabay ku dee ci xare te deesu ko fitnaal ci bàmmeel maanaam deesu ko mbugal ci bàmmeel mel na ni ku joxe ndogu junni ñu wooroon te loolu yëpp bu ci nekk daanaka dafay nekk li nga xamante ni bunt day mën naa nekk caabi waaw dafay nekk caabi ci aljana benn bu ci nekk rek caabi la ci aljana yow nga boole yi yëpp yàlla na sunu borom defal ñu tawfiix ak wér ak kàttan buñ ko mën a yeggale daara almuna wa saada ñoo leen di ñaanal ko jàmm. أنا رجب مجددا فيك فسأت لي بترك ددي لذهب بآز كتاب الله في كونا إلى اتحال يوم السبت والأحد